wa tawbatan xubilat maha mignatin rufihat maha zawjatin salihat bi diini yàllaahu. kon istixfaar xañ na sax liñ ci xam bariwul waaye bari na njariñ yoo xamante ni nii saa su ko jaam bi dee def sunu borom dina ko dimbali. alaaji Papaan tooñ lu mu rëy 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 tuuba ko ëpp doole te nag waman taaba xufira ku tuub ñu jéggal ko. baatub astaxfirullah doon loo xamante ni nii lu am doole la ndax astaxfirullah alif gi mooy anwaar boo dee wax astaxfirullah yàlla dalay may ak leer. siin gi mooy sataar yàlla dalay defal sutura. taa gi mooy tawbatu mooy tuub. xayin gi mooy xufraan mooy njéggal. raa gi mooy raxma. faa gi mooy fatxu. loolu la astaxfirullah ëmb. astaxfirullah ba tey jii boo ko xoolee ci valeur numérique am mooy jàpp 1947. 1947. 1947 junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar. léegi nag dafa am ay turu yàlla yoo xam ni moo ko composé. muy Allahu ahadu kaafi fataahu razaahu hanniyu. Allahu 66 la. ahad 13 la. kaafi 111 la. fataahu 489 la. razaahu 308 la. hanniyu 960 la. léegi lim yooyu yëpp boo ko boolee mooy 1947. léegi nag 1947 yooyu. bari na ñoo xamante ne nii ñi ngi koy liggéey ci astaxfirullah mu doon loo xamante ne nii dafa bari ay njariñ comme ni ko yàlla waxee ci alxuraan ci kaamil bi. fa xultu istaxfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursil sama aleykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatan wa yaj'al lakum anhaaran. kon astaxfirullah dina maye alal dina maye doom dina maye njëggalug yàlla dana maye ajjana dana maye wërsëg. kon bari loo koy def moom astaxfirullah dalay may loolu lépp. kon ñi nga xamante ne nii ñoom la ñuy njëkk a tàmbaleel mooy ñi nga xam dañuy def astaxfirullah 1947. waaw alaaji Papaan bu fekkee jugkatu njël nga. te mu doon loo xam ni maa ngi koy digal ñëpp jug njël. boo ko dee def. ngay def astaxfirullah 1947 sunu borom dana la ubbi ubbi goo xam ni dootoo soxlaal kenn. jóg fajar maanaam li ko dalee 3 heures du matin. jëm 4 heures. ba 7 heures du matin maanaam 3 heures du matin ba keroog ñu naan salaatu xayru mina naw mi foofu moom asamaan si ubbi na. lépp loo ñaan sunu borom dana la ko may. ndax foofu mi ngi yebal malaayika yi ñu naan. ana kuy tuub ñu jéggal ko. ana kuy ñaan ñu may ko ana kuy laaj ñu jox ko. kon foofu jamono jooju képp koo xam ne yàlla dogal na nga mën di def astaghfirullah 1947. sunu borom dina la dimbali. soo jullee suba julli fajar gi. salaatul fajri ak salaatu subhi diggante boobu képp ku ko mën ngay def astaghfirullah da ngay def. subhaanallahi wa bihamdihi subhaana rabbiyal azim astaghfirullah. subhaanallahi wa bihamdihi subhaana rabbiyal azim astaghfirullah téeméeri yoon. képp koo xam ne yàlla dogal na nga di ko def sunu borom dana la dimbali ba doo am jafe-jafe dépense booy dundale sa njaboot. maanaam diggante ñaar rakka fajar. waaw maanaam diggante boobu boo jullee fajar rek bala ngay julli suba rek. nga fexe ba def ko téeméeri yoon. ba tey jii ki nga xamante ne nii day sàkku njëggalug sunu borom. bu defee astaghfirullah 1947. day def istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran. foofu rek lay yem 111 fois. istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran. 111 fois. sunu borom dana ko jéggal dana ko defal mbooleem lu mu dig ci koo xamante ne nii aji tuub nga. bu fekkee ne nag yow da ngaa bëgg alal bëgg doom da ngay def astaghfirullah 1947 après nga def wa yumditkum bi amwaalin wa baniina 111. wa yumditkum bi amwaalin wa baniina. waaw foofu rek nga yem képp 111. maanaam da ngay def astaghfirullah 1947. daal di wax wa yumditkum bi amwaalin wa baniina. wa baniina. yem foofu leen loolu. nga def ko 111. waaw bu fekkee ne nag da nga nekk koo xam ne da ngaa bëgg a jóg maanaam sunu borom di yëkkati saw tur di la jox ay xéewal defal la mucc àdduna ak ju àllaaxira gannaaw bi nga defee fatiha benn yoon def salaatul fatiha 70. def astaghfirullah 1947 da ngay def yursilu sama aleykum midraaran
yursili sama aleykum midraaran 111 foofu nga yem. foofu rek ngay yem. ba tey jii alaaji Pap ci astaghfirullah xoolal turu yàlla bi ñuy wax rahim 258 lay jàpp. waaw. soo ko multiplier par 20 par 10 moo nekk 2580. 2580. nga diviser ko par 10 mu jàpp ñaar fukki latif lay jàpp. 129 boo ko multiplier par 20 mooy nekk 2580 mooy ñaar fukki latif. léegi nag 2580 yooyu boo ko diviser par 3 moo lay jox 860. 860 mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulillah. léegi nag képp ko yàlla dimbali ba nga mën di def 2580 ci astaghfirullah doo jeexal dara àdduna waaye àllaaxira yi doo fa jeexal dara doo fa ñee kenn. 2580 ci astaghfirullah ndax 2580 dégg nga li ma la wax mooy tur yàlla bi ñuy wax rahim. waaw fukki yoon. boo ko diviser par 20 mu jàpp ñaar fukki latif mooy 129 multiplié par 20. soo ko diviser par 3 nag mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulillah. kon 860 nga multiplier ko par 3 mu jox la 2580. léegi nag boo amul jot da ngay def suba boo xëyee nga def 860 astaghfirullah boo demee ba tisbaar nga def 860 astaghfirullah boo demee ba gee nga def astaghfirullah 860 lépp day nekk. 2580. maanaam nga séddale ko ci journée bi. ci journée bi. bu la neexee nag nga toog benn jataay nga daal di def astaghfirullah 2580. barkallah mais xaalis nag dëgg nag sëñ bi ndax istighfar mën naa xaalis waaw. astaghfirullah boo ko defee 711. 711 moo jàpp wa ja'altu lahu maalan mamduudan nga def ko 711. 711. astaghfirullah nga def wa ja'altu lahu maalan mamduudan 1947. xaaral ñu bind ko wa ja'altu lahu maalan mamduudan 1947. moom ngay wirdi 1947. waaw ba pare di liggéey astaghfirullah 711 sunu borom dana la dimbali ci wërsëg ba doo soxlaal kenn dara. ba tey jii tamit ci astaghfirullah damaa bëgg ni mbir yi dëgëree nii dina bàyyi. damaa bëgg nit ñi xam ni astaghfirullah lépp la mën. ndax foofu la jamono toll. fi ne nii bari waan na koo xamante ne nii day dugg ci mbir léppam dëgër. mu jàpp ne sax dañ koo liggéey wala dañ koo catu te fekkee ne ay bakkaar moo ko jàpp. te boo dee tuub nag waman taaba ufira te fi ne boo xoolee baatub maxfiratu bi jàpp njéggal. waaw boo ko calculé 1225 lay jàpp. 1225 mooy boo bindee fiddatu. 175 la mooy xaalis. boo ko multiplier par 7 moo jàpp 1225 kon nag képp ku am maxfiratu am alal am fiddatu kon nit nag da ngay war a góorgóorlu ci jaamu yàlla waaye lii ñuy wax nii ay meññeent maanaam boo jiwee garab gi boo koy ji. da nga koy ji ci ragal yàlla ji ko ci jaamu yàlla nga xamante ni bu ëllëgee bu garab gi demee ba màgg lépp fruits yooyu mu lay génneel mooy fruits yi muy maye mooy maye doom maye alal maye jéggal ak yooyu waaye lépp loo ciy def rek na jaamu yàlla gi jiitu. na jaamu yàlla gi jiitu waaw na jaamu yàlla gi jiitu. man bu may def astaghfirullah dama koy def ngir jaamoo ko yàlla lu ma ci fekk nag ma xam ne loolu ñëw na. tarkala léegi ba tey jii ci astaghfirullah boo ko liggéey 1353 1353 13 mooy ahad 53 mooy ahmadu. kon ahad ak ahmadu boo jëlee 13 bi boo ko boolee 53 day jàpp 66. léegi ni ñu koy liggéeyee mooy da ngay def astaghfirullah 1353. da ngay def astaghfirullah ñetti yoon. fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursil sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatan wa yaj'al lakum anhaaran kon ñett jeex na. après nga daal di def 50 astaghfirullah jàng aaya bi benn yoon def astaghfirullah 300 jàng aaya bi benn yoon def astaghfirullah 1000 bi des bu la neexee diggante téeméer boo def rek nga jàng aaya bi benn yoon boo noppee nga ñaan sa soxla sunu borom dina la ci dimbali. barakallah yooyu yëpp ci astaghfirullah léegi nag astaghfirullah fi ne boo jëlee 15576. waaw mooy juróom-ñetti astaghfirullah mooy 236 kun fa yakun multiplier ko par 66 boo ko calculer day nekk 15576. 15576. Alaaji Pape bu fekkee ne da ngaa toog mënatoo am dara. waaw nga sangu ba sonn gisoo dara. nga takk ba sonn gisoo dara. waaw nga saraxe ba sonn gisoo dara. jëlal ma astaghfirullah bii ma la jox ci 15576 nga tàmbali ko bisub dimanche
ba semaine bi jeex maanaam mu nekk juróom-ñetti fan dimanche ba dimanche bi dellu si soo ko tàmbalee nga toog di def astaghfirullah 15576 bala muy jeex balaa semaine bee jeex sunu borom dana la wan li ngay gént pour saraxe ko nga génne ko nga saraxe ko boo ko saraxee ba noppi juróom-ñetti fan yi bu jeexee nga continuer nag di def astaghfirullah 1947 sunu borom dana la dimbali. allahu akbar adduna dimbali la àllaaxira dana ubbi say bunt ba dootoo soxlaal kenn dara ba tey jii astaghfirullah bu fekkee ni nit ki dafa bëgg maanaam weer wu jot sunu borom jox ko ci weer woowu lu faw ko weer way ñëw na def astaghfirullah 1947 yi bu liggéeyee 7 bu defee astaghfirullah 7 day def alam nasara 79 def sóoratu xuraysin 79 daal di defaat astaghfirullah 40 jàng sóoratu sarxi 79 def xuraysin 79 demaat def astaghfirullah 900 def sóoratu nasri sóoratu sarxi 79 def sóoratu xuraysin 79 après defaat astaghfirullah 1000 daal di def sóoratu sarxi 79 def sóoratu xuraysin 79 bu paree nag mu jàng aaya bi faxul istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran mu jàng ko 84 fois mu def ko ba mu man ñetti yoon maanaam ci semaine bi maanaam ñetti fan ci semaine bis yi njëkk yi premier jour deuxième jour troisième jour ba pare nag mu continuer di def 1947 loolu moom jarbu naa ko boo ko dee def da ngay dem ba mel ni kuy luxus maanaam fi ne léeg-léeg nit jàpp defe ni kii moom feneen lay jële alal te fekk ni man li ma koy may sunu borom la wallaahi maanaam képp ku jàpp ni sa million mooy tax sama mbir dox téye ko waaye istixfaar salaatu ala nabi latif bismillahi rahmaani rahim amul morom barakallah macha allah waaw 7788 mooy 15576 bi ma wax léegi boo ko diviser par 2 mooy 7788 léegi nag 7788 bi li ma ci gën a ñor mooy nit ki bu fekkee ni say mbir dëgër na nga bëgg yàlla jéggal la bëgg yàlla sunu borom jox la lu dul jeex da nga koy def ñeent fukki fan léegi nag heure boo ko liggéeyee 7788 da ngay jënd saabu nga di ko saraxe di chaque jour rek boo mënee benn saabu wala juróom-ñaari saabu nga di ko saraxe da ngay dem ba set wicc daanaka ñeent fukki fan yi sax balay mat da ngay gént ñu lay sang mu wóor la ni yow set nga ci ay bakkaar 124608 loolu it beneen mbir la ndax 124000 yi bu fekkee ni moom tamit da nga koy doxal nga di ko doxal ci bu la neexee salaatu ala nabi bu la neexee istixfaar mais bis bu jot da ngay jël nga def 12400 waaw 12400 maanaam bu njëkk bis bu njëkk bi da ngay def 12400 12400 ba pare ngay def après nga def 608 léegi nag yeneen fan yi ci des yépp ngay def 12400 12400 12400 léegi nag bu paree da ngay am 12400 da ngay am 124608 bu ko defee nag nga di ko liggéey ci istixfaar loolu moom maanaam tuyaabaam bu la ko sunu borom fayee bis pénc doo ñee kenn moom tamit